dalee nag jàmm li yéene kaay xëy ñu fas yéene ñëw faram-fàcce ko ubbil ma journal bi yéene kaay bi di yor lañ koy xëy mu taftax naalu ko njiital réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am ti Ousmane Sonko dëmb daal soo bëgg dëgg-dëgg ca jam ñaaja ku nekk ci ñoom def na discours la mu daal di xamle nag bokkul ak moroom la mu daal di xamle nekkay dankaafu ak ay wax yoo xamante ne moom njiital réew mu Sénégal mu ngi koy tàmbalee sant gouvernement bi la ko tàmbalee ca premier ministre ba muy Elimane Diaroune di Ousmane Sonko ca noonu la daal di xamle ne lépp loo xamante ni tolérance la moom fii ci réewum Sénégal dootuñ ko fi amalee koo xamante ni yow dangaa jël li nga xam ne mooy moomeelu Sénégal nga bëgga ak yi moom maanaam di njuut njaay ci lekk xaalisu léew bi àllar bi yow soo yeboo nga xam ne diñ ko guqi waay ndaw samba lii kay mooy dëgg maanaam jiital réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na corruption moom day jeex ci réew mi te képp ko ci nekkoon xamal ne yoon mu ngi ci sa kaw ginnaaw mu dal la wala mu ñàkk laa dal soo yeboo nga daal di koy paye xel Elimane Diaroune Ousmane Sonko mel ni ku koy naan yow kay lii dafa set mu indi beneen discours am ne ko ci mel ni kaani ma ne la ay waay ndaw samba nee na kay zéro tolérance amatul képp koo xam ne dañu lay baal wala ñu lay xoor di la laam-laami déedéet way ndaw samba Elimane Diaroune di Ousmane Sonko bit yéene kaay bi di la yor mu nekk instant yi kay tolérance zéro képp koo xamante ni sa way la lay tëgal nii la nga ci mbir yi ñuy tudd wàllum koppar gi di nga ko guqi moom jiital réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak sama gouvernement bi dinañ ci jëf ay jéego moom jiital réewum Sénégal kay premier ministre am di Ousmane Sonko mooy wax way ndaw samba bit yéene kaay bi di l'informateur mu naa ma jiital réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ak premier ministre am dëmb kay laa lay tëgal ni am na ñuy rankaafu nga dëgg ko nga ñàkkaat guerre ga day mu ngay tàmbali yéene kaay bi di l'informateur moo ko daal di xamle premier ministre du Ousmane Sonko dëmb daal moom la mu wax mooy zéro tolérance fi mu nekk nii kay képp koo xamante ni laa lay tëgal nii mbojum kaanu bi yow yaa nga ca soo yeboo nga xam ne yett bi dina dal sa kaw too fa ngay mujjee du neex parce que yaa koy sàqamil sa bopp ay ko sàqami kaan yi waay ndaw samba yàlla bu mu bëri ñu nekkoon ci sàqami kaan yi gu metti kay moom la yéene kaay bi di l'observateur daal di xëyee ubbil ma yéene kaay muy Tabaski Ngom ak ki ñooñam ñu daal leen tudd ci xaalis bu bëree bëri koppar ka ngay mbir ma daal dina yokku keneen ci ñoom daal na cay raxuwaat muy Mamat Ba ene kaay di l'observateur na ma kii di Tabaski Ngom kay moo ko daal di piégé ba noppi nag dugal ko ca mbir ma kon fi mekk ni dikk ci boppam daal dina koy arrêté moom Mamat Ba lekk si DG de la napp Russie waay ndaw sama Russie nañ ko ca biir de yéene kaay na ma loolu nag bokk na ca la tax ñu daal di koy arrêté muy ay audio yoo xamante ni gis nañ ko ak ay documents yu imprimé teg ko ci loxoy yoon waay ndaw sama réew mi waa baax ginnaaw Tabaski Ngom ak Moustapha Diop keneen ku ca yokkuwaat ci fas yéene régler ay comptes mooy Mamat Ba nga yëg nga yeggaayeg fi mu nekk ni ñoom nu ngi ci loxoy yoon keneen ku nekk ci loxoy yoon moom la yéene kaay bi daal di xëywaat muy Abdou Diallo dëmb daal fanaan nag juddoom gu njëkk ca biir prison ga muy ab chroniqueur waaw l'observateur na ma soo moytuwul daal dinañ ko mandat de dépôt fàtte ko fa déedéet mbir ma nag bokk na ca lañ koy toppee muy affaire waaso gay nañ bàyyi yooyu en tout cas suñ ko bàyyiwul dina jur jee tam fa mu koy mujjee kenn du ko xalaat ubbi yéene kaay bi 2 minutes d'une confrontation diggante kookee di Tabaski Ngom ak Moustapha Diop ak kookee di Mamadou Ba fi mu nekk nii kay ñoom ñett ñëpp ñu ngi ci loxoy yoon lañ leen di toppee nag bokk na ca xaalis ku bëree gëree goo xamante ne dañ kaa luubal way ndaw samba en tout cas nga yëg gañ a kaay fi mu nekk nii daal yoon mu ngi ci seen kaw keneen ku yoon nekk ci kaw ba tey ji ñu fas yéene dindi palaanu kiiraayam mooy Farba Ngom ñu koy tudd ci coowal xaalis lu toll ci 125 milliards ci réewum Sénégal moom député boobee di Farba Ngom nekk maire ca Agnam soo moytuwul ñaari mandat yooyu yëpp dina ko ñàkk parce que li koy xaar mooy police way ndaw samba kaso way waa baax na en tout cas daal mbir mi yéeme na gars yi foofu lañ koy burale di leen fàttali dem ba sport gu taxoon foofu ca biir yombal kenn daal dina ñàkk bakkanam Moustapha lay wuyoo leneen lu xawati mooy jigéen ñi waxoon ne dañuy def marche taatu neen fii ci réewum Sénégal Mame Makhtar Gueye wax ca ñoom daal nañu gën ba am sax ay avocat voilà am ay seen avocat am gars yi loolu yéeme na leneen ku mel ni Omar Sow kazalika moom convoqué nañ ko tey 9h dina wuyu ji même Ardoñi kazalika 16h dina wuyu ji foofu ca dikk kon mu ngi noonu mais man li ma ci yéem daal mooy li nga xamante ne ni moom la féministes yi def ne dañuy def li nga xam ne mooy marche def taatu neen ngeen baal ma ci kaddu gi Mame Makhtar Gueye génn ñoom aussi génn nañ ñeneen indi nañu seen i avocat gars yi nu ngeen gisee loolu wax leen mu ko ci commentaire bu leen fàtte ngeen abonné ngeen partager vidéo bi su ko jaree day doole seen bi te lépp lu ñu dugal ci information da ngeen cey jot ca ne mu gën a gaawee jaa ngeen jëf ñu yendoo jàmm